أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñoo ngi dellu si leen nuyu di leen gërëm si déglu bi di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak jëriñ. kon fan yi ñu weesu dañu waxtaane woon xare Badar, waxtaane it li ci ab jullit mën a jànge ci xare boobu. tey jii ñu ñëw dellu si waat ci niñ ko daan defee muy siiratu rasuli sallallahu alayhi wa sallam. léegi ginnaaw bu xare Badar jàllee digganteem ak xare Uhud am na ay xew-xew yu fi am. xew-xew yooyu ba tey danañ ci jaar nettali ko ngir nit ñi dégg ko ba tey dum simaalo ñu jéem ci jànge dara ci loolu ñuy dégg. kon xam ngeen ni xare Badar mooy xare bi jëkk ci diggante jullit yi ak yéefar yi, mooy xare bi jëkk xew ci diggante jullit yi ak yéefar yi. doon xare boo xam ne may na jullit yi nga ñaay bu kawe loo xam ne arab yëpp seere nañu ko. waaye nag résultat yi xare boobu yi ni mu neexee ci jullit yi doon seen mbégte, noonu la méttee ci yeneen wàll doon seen naqar. ñi nga ñaay loolu jëkk naqari mooy yéefar yi nga xam ni ñoom la yëf yi dal ci seen kaw, ak moo xam nag waa Màkka la wala yéefar yu nekkoon ci wetu Madina, ndax ñoom liñ gis mooy yëkkati ko jullit yi ak nga ñaayul jullit yi am na lu mu leen di yàq. mais ginnaaw kuréel boobu ñi nga xam ni yëf yi naqariwaat na leen mooy ñi ñu tudde ay yaxoot nga xam ni yonente bi ba mu ñëwee Madina fekk na leen fa am lu doxale ak ñoom, waaye nag ñoom ñoo nekkoon Madina daan fa dund. léegi li ñu xamoon ci wàllu diine it ñañ fa fekkoon xamuñu, kon am na taxawaay fi ñu leen di féete. ñaareel ba it biñ doonee ay borom xam-xam dëkk ak ay jaahil yoo xam ne ay kaw-kaw la ñu réer ci boo xale diggante nit ñooñu ci la ñuy jaar ñoom ngir seen wàllu économie di dox ñoom yahudi yi. mu mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee ba taxawal dawla bu tegu ci aw yoon, am na ñaari mbir yu nangoo ci ñoom. nangu na ci ñoom kilifteefu diine gi nga xam ne ñoo ko rawe woon nit ñi ba yëlife woon leen ko. nangu na ci ñoom it ruuxale gi ñu daan ruuxale diggante nit ñi ngir seen wàllu économie mën a dox, waaye ba mu defaree diggante boobu kon am na lu mu leen yàqal ci fànn boobu. kon ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñoom daanaka ñoo gën a tar sax ak mbañeel ci jullit yi ak naqar ci ngañaay di jullit yi am ginnaaw bu Badar jàlle. moo tax alquran di wax ni la tajidanna ashadda annaasi adaawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku. muy ñaari kuréel yooyu mooy yéefar yi ak yahood yi ñoo ñi gën a tar ak mbañeel ci seen diggante ak jullit yi, ndax ku ci ne rek taxawu jullit yi ak yëkkati koom ak yàqu-yàqu nga gis ci sa wàll. ci biir loolu it Madina am na beneen kuréel bu fa nekkoon boo xam ne gannaaw bu Badar jàllee bañ gis nga ñaay loolu yi ñu gis ñoom seen teraanga mënatu la jàlle ci lenn lu dul làqutu ci biir jullit làqutu islam. te muy Abdullahi ibnu Ubay ak ñi mu àndal ñu leen tuddee ak munaafiqoon yi ñooñu it ñu ngi ci biir Madina. dafa mel ni naqar wu toll ni wu ca ñaar ñee am rek ñoom am nañ ko ci ñoom itam, ndax dañ see dugg nii ci saayir waaye soxlawuñ ci dara. bañal gu tar lañ nëbbu seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nëbbu ko seen diggante ak jullit yi. am na beneen kuréelu ñeenteel bu fa nekkoon. kuréelu ñeenteel boobu mooy ñi nga xam ne ay kaw-kaw lañ ñu dëkk ci peggu Madina. ñoom affaire diine ñuru leen ak kéefar rek ak njullit dara ñuru leen ci, ndax ay kaw-kaw lañ yoo xam ne seeni xel jëngul jëm fenn lu wees daal dañoo mel ni ay baaxima yoo xam daal dañuy def mooy luñ mën a sàcc ci juru jàmbur sàcc ko ak di kar nit ñi di leen dogale di nangu seeni alal yu mel noonu daal moo doon seen liggéey. waaye nag problème mu diine sax doon seen problème. ñooñu it am nañ jafe-jafe ndax jafe-jafe bañ am mooy saa bu Madina amee benn gouvernement bi taxaw di régler mbir yi rek ñoom des na régler waale seen mbir. kon ñooñu ñu itam nga ñaay bii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gañe am nañ ci am naqar kon ñu ngi ci naqar yu dajal.
kon loolu danañ ci xamee ne ngañaay li jullit yi gañe ca Badar def na sabab ci jullit yi seen kàddu am doole defal na leen sabab ci teraanga bi am muy fi leen teg waaye nag noonu mu sababee teraanga jooju ak kàddu gu yëkkati googu mu leen jox noonu la sababee it ay mbañeel yu bare bare yoo xamante ni dafa daal di sosu ci kaw nga ñaar ñu gañ kenn ku ne ci kuréel yooyu nag di seet yoon wa mu gis ni moo ko mën a may li mu bëgg ci ak yéen xeexee ko di taxaw muy dina jeex di taxaw ndax yahuud yi ñu ngay def seen i pexe mushrikoon yi itam mooy yéefar yi di def seen i pexe naafiq yi nga xam ne dañoo ñëw dugg ci islam feeñal islam ci kaw te fekk biir gi ak kéefar lañ nëbb yi ñu ngi ci biir jullit yi waaye ñu ngi def seen i pexe ak seen i war lépp luy yàqal jullit yi mbaa muy yàqal yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ña nga ca ci biir loolu it waa Makka ñu ngi xuppe di wax ne danañ fayu maanaam naqar wañ amoon ci Badar dafa mel ni cëm luy baax ci seen i xol ñu sàkk pexe di seet pexe ñu fuñ jaar ngir fayu bañ demee ba sàkk pexe ba dajaloo ci ba dëppoo ci ay xalaat lañ dajale mbooloo mu bare bare jëm si Madina ngir xeex si ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xew-xew boobee la ñu tuddee xaswatu Uhud waaye jëkk yooyu yëpp nag xew-xew yi nga xam ni am na diggante Badar ak Uhud ba tey am na ay xew-xew yu ci am yooyu dinañ ci jaar ci ak gàttal ba ci jëkk mooy xaswatu Bani Salim ci béréb bu ñuy wax Kudr dañ ko defe woon loolu mooy yonente bi sallallahu la ko sabab mooy yonente bi sallallahu dafa dégg ñu ne giru Bani Salim ak Bani Xatfaan ñu ngi dajale ay mbooloo ngir ñëw dal si ci kaw waa Madina ngir xarase ak moom waaye bi mu déggee loolu bi mu ci amee lu leer ba xam ne ñi ngay dajale ay mbooloo ngir xarase ak moom rek ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóg daal di dajale mbooloom ay saxaaba yaakaar naa dajale lu mat 200 gawar daal di ñëw bett si leen ba mu leen bettee nag ñoom dañoo jóg tasaaroo ci biir xur yi daal di daw moom kon bu mu déggee seen pexe rek la jóg dëkk leen ca pexe moom dafa daal di dajale mbooloo ñëw fekk leen ci biir xur ba waaye bi mu agsee lañ daal di daw tasaaroo ci biir xur bi mu jëlee fa 500 gileem yoo xam ni daf ko faa jëlee génne xumus li da cee mu séddale ko mbooloo mi àndoon ak moom kenn ku ne ci ñoom am ca 2 gileem kon xaswatu Bani Salim ci Kudr ñooñu la dem yonent bi ginnaaw bu mu leen dàqee am na fa 3 fan door a dellu Madina xare boobu nag ñu ngi nekkoon ci Shawwal ci atum ñaaral ci gàddaay gi ba tey ginnaaw day mel ginnaaw juróom-ñaari fan rek ginnaaw bu Badar jàllee juróom-ñaari fan rek lañ ci teg loolu yaa léegi ginnaaw Badar la ay pexe am yooyu dañoo bëggoon a jël bakkanu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ginnaaw bu Badar jàllee naqar yi nga xamante ni yéefar yi am nañ ko ci nekk seen xol di bax na ni ci ndimbal benn bis ku ñuy wax Umayr ibnu Wahb al-Jumahi toog ak ku ñuy wax Safwan ibnu Umayya ñu toog ci wetu Kaaba gi di waxtaan te fekk Umayr moom ko maanaam borom xel mu jub la woon doonoon borom ay pexe ci dàqoon na fexe ci Quraysh ndal léegi bokkoon na ci ñu gënoon a mën a lor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay wax ak ci ay jëf moom Umayr moom dañuy jàppale doomam di ñuy wax Wahb ibnu Umayr ñu ngi ko jàpp ci prisonnier Badar léegi ñoom ñaar ñu biñ toogee di waxtaan muy Umayr moom ak Safwan ñuy waxtaani mbirum Badar di ko météo Umayr daal ni ko man de bu dutoon bor bu ma amee damaa bëri ay bor te xawma fu may jaar ba fay ko ak njaboot gii ma amee tey ragal ak sànq sama gannaaw doon ko nag ñaari mbir yii de danaa jël sama jaas def ay pexe ba rey Muhammad ndax am naa pexe am naa profit moo mën a demee ci moom ndax sama doom nga fa dañ koo jàpp kon su ma fay dem ci layu sama doom jooju laa jël si moom laay demee te dinaa mën a def pexe ba rey bi mu waxee loolu Safwaan bëggutoon a dégg lu mel noonu Safwaan ni ko bor bi nga xam ne mën naa koo fay sa njaboot dinaa leen dugal ci sama biirum njaboot te léegi ñu waxtaanee ko fii nga jóg def sa pexe moo xam ne léegi Umayr daal di jóg ne ko ne kon nañ ko nëbb ma nëbb ko bu kenn yëg
daal di defar lu jaasim daas ko ba mu ñëw ñu posene ko mu daal di jóg nag jëm Madina ba mu demee ba àgg ci buntu jàkkay Madina yësal foofu ak gileem bi mu ko yësalee Omar ibn Khattab seen wala Omar mi ngi nekkoon nag mbooloom jullit ñi ñuy waxtaanee ci mutum Badar ñoom tam di waxtaan ci xéwal yi daan defar ak kiimaan gi ci am bi ko Omar seenee la ni kii de Umayr la noonu yàlla bi te ab xaj la it wóor na ma ni lu baax andiw moom Omar xalaat boobu ci taas la toog ci xel loolu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ittaqu firaasatal mu'min Omar dafa bari loolu lu mu daan xalaat ni nga xam ne xalaatam rek la mu koy jox ne day mel ni ay wax ndax bi mu ko seen la nga xaj bii de noonu yàlla bi lu baax andiw daal di dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Omar ni ko noonu yàlla bi de Umayr de ñëw na fi te mi ngi ràngoo jaas Yonent bi ni ko andi ko na ñëw ni ko merci Umayr bi mu ñëwee bi muy ñëw nga xam ne war naa wuyu si Omar daf ko poñe dafa jàpp ràngukaayu jaas ji ak mbumi poñe ko dëgër ba ànd ak moom ba accident bi mu ñëwee ba jàkkaarloo Yonent bi ni ko Omar bàyyee ko waaye falal Omar mu daal koy bàyyi daal di wax ay lansaar yu nekkoon foofa ay waxambaane yi bokk ci lansaar ñu leen nag wóoluwuma ko moom képp moom Yonent bi ñuy toog ñu ngeen def ndax lu baax taxu ko jóg bëgg daal ñu ñëw jege Yonent bi sallallahu pour garder waale ko moom Omar mu wax loolu waaye bi Umayr toogee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi ne Umayr jegeel ba mu jegee daal di nuyoo façon nuyoo boo xam daal xam naa année yi moom sabaa xam dañ koy waxee waaye xam naa ku ko doon wax mooy lu mel ni li tubaab yi wax bonjour wala yu mel noonu ndax day mel ne yàlla na ngeen am suba xéwal daal façon ñaani bu mel noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla teral na nuyoo bu gën seen nuyoo boobu muy nuyoo waa aljanna muy assalaam ni ko loolu la ñu yàlla teral daan ni ko Yonent bi ne Umayr lu la fi indi Umayr ni ko damaa ñëw ngir sama xale bi ngeen jàpp prisonnier bi ci seen loxo ma bëgg ngeen defal ma ci lu rafet Yonent ni ko jees ji nga aj ci sa loos nag lu ko waral Umayr ni ko jees yàlla na tuskare lu muy jëriñ ni ko jees yi ana lu muy jëriñ ba ñu ko yoree lu muy jëriñ Yonent ni ko wax ma dëgg lu la tax a jóg mu ne ko loolu rek mu tax a jóg léegi ba wax Yonent ni ko déedéet yow yaa ak Safwaan ibnu Umayya da ngeen a toogoon ci wetu Kaaba ngeen fàttali ko mbirum Quraysh ak ña fa dee nga wax ko ne ko bëgg dogal ko nag bor bu ma amee ak njaboot gi may ragal ñu sànq sama gën danaa dem ba rey Muhammad moom mu gàddu la bor bi nga amee gàdduwaale la sa njaboot ci nga rey waaye yàlla moo dox si diggante loolu yàlla dox na sama diggante yow Umayr ni ko ashhadu annaka rasulullah ni ko seere naa ne yow mi Yonent bi ndax lii bi ñun daanañ la weddi ci wax ji nga ñuy wax naan yàlla la ko wax mu jóge ci kaw asamaan si loolu daanañ ko weddi waaye lii moom mbir la moo xam ne maag Safwaan képp ñoo ko fekke woon kon wóor na ma ni yàlla la ko xam daal ni maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom la dugal ci islam alhamdulillahi alladi hadana lil islam nga xam ne Umayr kon foofu la jaare moom pour dugg ci islam noonu la dugg ci islam daal di seere ni ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni jàngal leen seen mbokk mii mbirum diine te jàngal ko alquran te bàyyil ko perse ñoom boobu mu dem Safwaan moom toogaloon nag doon waxtaan ca Makka moom nga xam ne dañoo waxante ba d'accord ci ay kàddu Safwaan moom ma nga toog di déglu li xew di wax nit ñi naan leen danaa mbir mu xew balaa yàgg moo xam ne dañ leen fàttaloo xew ba balaa yàgg da ngeen dégg mbir xew ngeen jàpp ne moom kii moom buy ñëw rek bopp Yonent bi di indiwaat di def nag ku jógee Madina mu laaj la loo xam ci moom di laaj bañ xamal ko ne ko jébbalu na ma nga fa di jàng alxuraan Safwaan daal di waat ci yàlla ne dootuma waxatee ak moom mukk dootuma ko jëriñati dara Umayr bu ñu dellu seen Makka nag di woote ci islam ba mbooloo jébbalu nañ jaar ci moom dugg nañ ci islam jaar ci moom Umayr foofu moom noonu la ko yàlla defale tawfeex mu dugg ci islam moom Umayr gannaaw xew-xew boobu te mooy fexe moom ñu doon fexe faagaagal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaaw xare boobu ba tey am na xare bu ñuy wax xaswatu Bani Qaynuqa ba tey ay yahud lañ xam nga yahud yi ñetti kuréel yahud lañ yu nekkoon Madina Yonent bi fasante wala ñoom ay kuréel li nga xamante ne mooy tomb ya nga xamante ne moom lañ seqoon ñoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ko ci ginnaaw tomb yi doxoon diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yahud yi
yonent bi xiroon na lool ci wéyal kóllëre googu mu seq ak ñoom te it benn jullit defut lu juyoo ak loolu ñu rëddoon ca tomb waaye yahud yi ñoo bari ay war mën a firi kóllëre lool comme niñ ko xamee ci loolu seen tabiya la seen jikko la ñoom ñoo tàmbali di def ay pexe ak i complot ci suuf ak di jàqi ay firfir ak yëngutu ci jullit yi misaal ñu ngi ciy joxe ci loolu ku ñuy wax Shaas ibnu Qays ci yahud yi dafa mas a ànd ak benn xale ci benn waxambaane yahud ñu ànd di dox ñu romb mbooloo ci Aws ak Xasraj mbooloom Lansaar moo xam ne ñenn ñi ci biiru Aws lañ bokk ñenn ñi bokk ci biiru Xasraj ba mu leen rombee ñuy waxtaan dëppoo lool di waxtaan di ree loolu naqari ko ngir mbañante gi doxoon diggante ñaari giir yooyu ñoom ci lañ daan occasion pour di doxal li ñuy dox loolu naqari ko mu daal ñii de bu ñu dëppoo ba lañ dem sunu saf fii du mënte nekk daal di wax xale bi ni ko da ngay dem boo demee nga tudd xareb bu xaas boo demee nga koy waxtaanee ci seen biir rek ay pexe yaxoot la yoo xam ne di ñëw xareb boo xam ne amoon na ci seen diggante ñoom ñaari giir yooyu bu yàgg mu ñëw wax ko fa wooy ya nga xam ne moom lañ doon wooye di ndamonte kenn ku ne di ndamu ci sa kaw morom xale bi tari ko fa bu fàttali leen lool ba mu leen fàttalee loola ñu daal di dugg ci domaine boobu bu ca wax ba nar saa xuloo ba ñaar jóg kenn ku ne jël jaas ñun ñaari te fekk yaxoot bi ñëpp boobu nit kenn ku ne jël jaas ñu ne bu leen neexee mën nañ ko delloo léegi muy tey ñu ne nañ ko delloo muy tey ba ñu jël seen gànnaay dem ci ab barab boo xam ne dañ fa nar def yent bi sansam dégg lool bi mu ko déggee ñëw dajale bi mu leen dajalee waar leen comme leen waaree ni leen yéen de ci ak mbañante ngeen nekkoon ak ci noonu yàlla terale leen islam ndax da ngeen di delluwaat ci seen démb te ma nekk ci seen biir jógaguma fi ngeen bëgg delluwaat ci démb ba mu leen waaree ñu xam ne lii pexe seytaan la ñun ñëpp ñu daal di lëngoo kenn ku ne joxaat sa borom loxo ñu daal di jooy daal di topp ci ginnaaw yonent bi sax ñu xam ne pexe yaxoot la kon pexe yooyu bokk na ci li yaxoot yi daan lijjanti ci yàqe ko diggante yi loolu nag def nañ ci ay plan yu bare yu bokk ci yu mel noonu am na ay fen yu ñu daan siiwal ci biir yoo xam ne yàq yii sax danañ ñëw gëm dugg ci islam ci suba gi ba wane ñu weddiwaat te liñ ci jublu lépp mooy dañuy bëgg ñi seen ngëm dëgërut daal ni ñii daal gannaaw ahlu kitaab lañ ba ay borom xam-xam lañ dugg nañ ci mbirum Muhammad mi ci suba gi ci ngoon gi ñu arriéraat ñu du dëgg mën nañu dugal ci bopp nit ñi kon lii dëgg moo tax ñu def loolu lépp daañu ko def te bëgg a sikkiloo nit ñi rek tax ñu daan ko def waaw li ma nekk ci bundu xataal ab jullit dañu ko def ndax bu leen nit masaan ameel bor suba ak ngoon dañ koy fay di ko sonal te bu fekkee ñoom ñoo la ameel daanaka doo mën a fexe ba jot ci daanañ seq nit ay bor nga ñëw ñu ne la yow kat dañ la daan lebal boobu dangaa nekk ci sa diine bàyyi ak si diine maam waaye du nga demoon ba jéngi jëm ci diine yu kenn xamul léegi seqatu ci yow ay bor ak yu mel yëpp wax yi ban lañu daan wax ni di ko yàqee xeli jullit yi loolu lépp ñu daan ko def waaye lépp yonent bi sansam di ko muñ moog saxaaba yi ngir amul kër ci ñu xaj na danañ mas a gindi ku mbaa danañ jub mbaa dara ak bëgg jàmm nag tasaaba ci biir raison bi rek yaxoot yi ginnaaw bu xare Badar jàllee bañ gis gañaay li ci jullit yi am dafa mel ni loolu dafa yokk mer ni nekkoon ci seen xol bañ àgg ci mënatuñ koo nëbb ñu mujj di ko feeñal ak noonu bu wér seen diggante ak jullit ka ci gënoon a bañ jullit yi liñ caa rëy aw ay mooy ka ñuy wax Kaab ibnul Ashraf Kaab ibnul Ashraf moomu ko metti woon la ci jullit yi yonent bi dafa mujj raylu ko dafa mujj ne nañu ko rey ndax li mu yàq lu bari yow kuréel bi gënoon a tar ak noonu seen diggante jullit yi mooy kuréelu Banu Qaynuqaa ñooñu it ñoo ci gënoon a tar ak noonu seen diggante ak jullit yi ginnaaw xare Badar jàllee ba daan ko feeñal sax Banu Qaynuqaa ñu ngi dëkke woon ci biir Madina ay tëgg lañ woon dañ daan tëgg ay ndab di defar ay ngànnaay defar ay jees loolu moo taxoon jumtukaay yi xare ñu yoroon ci lu bare bare dajale woon ci ñoo xam ne nag dañoo bu défendre jotee ñooy défendre kuréel bi dajale woon nañ ci lu mat juróom-ñaar téeméer ci ay soldats ñoo gënoon a jàmbaare nag ci yëfati Madina yi waaye nag ñoo jëkk a firi kuréel gi doxoon seen diggante yàlla bi seen mboote googu gënee màgg di gën a tar
di gën di rëy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajal leen waar leen doole leen ci ak njub ni leen nag na ngeen moytu lu mel ni la dal waa Màkka dal leen bu ngeen ko waxee ci seen rëy rëy ñu ne ko yow Muhammad li nga rey mbooloom bokk si Xuraysh bu mu la wax ba nga jàpp ne nga ëpp doole nañ da nga xam ñooñu ay dof lañ xamuñ xeex boo dajee ñun da nga xam ne nga dajaloon duñ dara loolu xag yooyu lañ tontu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu leen waaree ngir bëgg ñu wàññi yi ñuy def loolu sax la ay alquran wàcc di wax ne qul lillazina kafaru satughlabuuna wa tuhsharuuna ila jahannama wa bi'sal mihaad qad kaana lakum aayatun fii fi'atayni iltaqataa fi'atun tuqaatilu fi sabiilillahi wa uxraa kaafira tarawnahum mislayhim ra'yal 'ayn wallaahu yu'ayyidu bi nasrihi man yashaa'u inna fi daalika la 'ibratan li ulil absaar aaya boobu ci yaxooti Bani Qaynuqaa la ko yàlla wàcce waaye nag mbéyte googu di continuer ba benn bés benn jullit bu jigéen ñëw ci benn tëgg am lu mu fa doon defar bu ñëwee ñu wër ko fekk muraay bi muuru ñu bëgg a dindi kanam gi bëgg koo muri mu bañ tëgg bi nga xam ne moo ko doon tëggal doxe ko gannaaw te yëgu ko mu jël catul mbubbam fexe ba fas ko ci kaw bi mu ko fasee jigéen ji bi mu jógee ay awraam wëññi ko ñëpp ñu daal di reendoo biñ xaaqtaayee jigéen ji daal di yooxu loolu metti ko lool bi mu yooxoo ak jullit bu fa jege woon daal di jóg dal ci kaw tëgg bi def la rey bi mu ko reyee yahood yi daal di jóg dal ci kaw jullit boobu rey biñ ko reyee mbokk jullit bi daal di woo jullit yi ñu jàppale leen ba ab xeexoo am xeexoo bi métti ba mu fa amee nag yonent bi mënatu ko muñ mu jóg daal di dajale ab arme ni nag ñii mënatu ma nekk nii foofu yi da yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee daal di wuutal ca Madina ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdil Munzir xab drapeau bi jox ko Hamza ibnu Abdil Muttalib daal di jóg nag dem ci Bani Qaynuqaa boobu waaye ba mu demee bañ ko gisee mënuñ koo dékku ñu dugg sangew bañ sangew ci biir seen sange yooyu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam encerclé leen wër leen lu mat fukki fan ak juróom yoo xam ne dara dugg dara duggeen bañ leen encerclé ba mënatuñ ko dékku ñu mujj wàcc ci ab atte ni ko ñu ngi di daal di wàccandi ci ay loxo mu fodang ñëpp mu fodang leen ñu mat juróom-ñaar téeméer nit ba mu leen fodangee Abdullah ibn Ubay ñi nga xamante ne léegi moo doon njiitu naafiq yi te amoon ak jaxasoo ak yahud yi te yàqu-yàqu yi lu mu gën a bari moo ko ci gënal ñëw taxaw ci taxawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëjël ko wit ci ni ko ñii samay dëkkandoo lañ léegi samay àndal lañ war naka jëkk fokk rek nga jégal yonent bi du mooy nangu ko tontu mu ñëw del siwaat ba mu sonal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci fab loxoom dugal ko ci poche mbubbum yonent bi sallallahu alayhi wasallam téye ko yonent bi ne ko ba yonent bi dafa mer ba nga xam ko ci kanam ni ko bàyyil sama bopp tuskari ñaan la bàyyi sama bopp waaye nag mu continuer rek ni ko daal du ma la bàyyi ndax juróom-ñaar téeméer nit ñoo xamante ne ñoo daan dox sama diggante ku weex ak ku xonq nga bëgg a tey góobandoo leen ci benn waxtaan loolu du ma ko mën waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj jëflanteeg moom ci kam dugg na ci diine bi mu ci dugg léegi matagul weer jullit boobu mu tuddoo doon ci dëgg yonent bi jëflanteeg moom jëflanteeg jullit ba may ko juróom-ñaar téeméer nit kon moo may naa la ko waaye nag may naa la seen i bakkan pour ñu mucc waaye fii dootuñu dëkk teg moom li ñuy lax léegi foofu lañ toxoo ñoom di yaxoo ci Bani Qaynuqaa daal di yanu seen i bagaas dem ci Azariat Sham foofa lañ sax waaye daanaka diir bu gàtt lañ fa am ñu ci bari ñoom faatu kon loolu ci xew-xew yi am na ci diggante Badr ak Uhud am na beneen xaswa bu ñuy wax xaswatu Sawiq loolu moom dañ koy tudd noonu rek jàll moom itam dafa gàtt ca ustay ak xaswatu Zi Amr dox na ci diggante boobu ci la rayloo Kaab ibn Ashraf moom ma doon wax nga xam ne ab yahood la bu bari woon lu muy lor islam xaswatu Bahran am na ci diggante bi ak sariya Zayd ibn Haarisa ba tey ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yabale woon ngir ab xare bu doon yëpp kon mooy xew-xew yi dox diggante xare Badar ak xare Uhud kon loolu mooy xew-xew yi am ci diggante xare Badar ak xare Uhud ñu di ci jàng yu bare bare na ndax
danañ ci jànge ni adduna doon looy lijjanti ci benn fan mu lijjanti ko nga dem ne togg daal di tëdd dina la boo ko defee da nga def ceey ndax jullit yi bi ñu demee ca xare Badar léegi noonu ci amee mbégte noonu lay doonee aw naqar ci côté bas jël ci ñoom ñu ngay set kon loolu ñun liñ ci ko jàngi rek mooy adduna ab guerre la boo xam ne li fekk tënk ci biir adduna rek guerre bi ca sukk jamono bu ne nit ki bu bëree akub noonam ba daaneel ko it bu jógee ne defaraat ngànnaayam tey fakar tey gestu wetu ndeyjooram càmmoñ wet gu ne la koy xool ba xam ne fu ne mën na ko faa bay ndax comme yonent sansan bi mu gañee xew-xew yooyu amaat ci diggante bi ak mbañeel yooyu ci juddoo waaye moom itam danañ ci jàngewaale yëpp nag mat gum mat li mu doon moom yonent sansan ndax yëpp di yooyu loolu yi nga xamante ne danañ ko def ak yàq-yàq yi ñuy def diggante jullit loolu lépp yonent bi xam ko moo ko saxaaba yi waaye daf ko mën ñu bañ ko nuyoo ba àll ci mu ngi jeexit nam ko lijjantee xamee nañ ca matuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu tax Sëñ Tuubaa di wax ne huwa akmalu waraa xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi shay'in ak mat dëgg nekkul ci maslam kese ak mat dëgg it nekkul ci awu kese waaye lahu laynu bi tasdiidi wal bisru bi satwi loolu mooy ak mat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir xew-xew yi ñu weesu jàngee nañ ca ni fu ak nooy ware moo gën a nooy ci àdduna waaye fu tartar ware it nag mooy ki gën a tar ci àdduna loolu lépp ab berte la boo xam ne ab jullit daf ko war a jàng bu ko jàngee bu ko meloo waaw bis nañ ci it ni pexe yi nga xam ni moom la yahuud yi doon def muy ci Madina jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fi mu toog tey jii pexe yooyu dafay yokk waaye wàññikut kon loolu jullit bu ne war na ko bàyyi xel ndax ay alquran bu wax la tajidanna ñun boobu la ñu tudd noonu tawkid ashadda annaasi adaawatan lilladina aamanu alyahuuda walladina ashraku loola doonul luy jeex nañu ko defee woon démb ca Madina noonu la ñu koy defee ba fii ñu toog jullit bu ne war naa bàyyi xel ni ay noonam da teqal adduna bi ndax jullit li alquran wax ni wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax ak yonent bi jullit bépp lay waxal walan tarda anka al-yahuud wala nasara hatta tattabi'a millatahum yahuud yi ak nasaraan yi duñ la mën a gërëm mukk te du dangaa wëlbati ko topp ngir mi nekk kon jullit bi saa bu demee ba ñu gërëm ko ñoom lu ñu loo baax na xam ni baaxu bu foxlee ko waaye saa bu ñu jàppee ne ab jullit la ba di ko bañ ci kaw jullitam googu rek naxal ma nga si dëgg-dëgg dina ci rek ndax mbañante googu mooy li nga xam ne ñoom moom lañ def ci seeni xol doxalee ko suñu diggante ak ñoom yonent bi nag dafa ñëwoon ngir jubal mbooloo ngir gindi ñëpp wane yoonu yàlla yi nga xamante ne ci la nit ñi mën a jaar lu ci yaree mooy indi jàmmi adduna ak alax waaye nag ñoom xaj na xëccoo pouvoir xëccoo njariñ moo tax dëgg googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi li mu leen di leer dañu koy bañ nga jàpp ne dafa leen fas yéene inférieur loolu kon ay dost la yoo xam ne mën nañ koo jàng ci diggante boobu bu ko defee ci bis yi ñuy jëm danañ jéem a waxtaane jéem yi xaret ak ni mu doxewoon ak la ñu ca mën a jànge ñu lépp ci ab jullit mën a dégg wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu